Dignité Family TV maison de production boo xam ne ay ndaw ñoo ko sos di ci def 100% cinéma. Yeah les gars, Dignité Family TV forever à vous. Cinéma 100% et tous les matières audiovisuelles en 100%. Allez les gars, boum. Yumpaañ defal nii waaw yow laa gëm yaa ma defal nii defal nii ko yow mii man yow laa bëgg man def ma keneen ku dul yow yumpaañ maa la raw nga ni ma ñaw maa raw man am ma keneen ku la gën waaye yaay booy gaawal damaa xiif dangaa xiif moom yow yaay tey koor gi damaa jàpp trop xamoo jaay ni sumbi la baa sa maam di dugg di mel ni sàcc bi yoor laa xamoon ne dina dugal sa jëkkër ji ci tooxi doole lépp moo ko ci dugal lépp mooma loolu moom leeroon na leemal yow jàpp kanam nga lewata ba mu lewet nga di ko yërëm fekk mooy waaja gan na daan yaru daa léegi gan yi dañuy gan goo xam ne yiw bee yow xam nga lu ma bëgg koor gi li ci des dañ koy jàppoo ni yeneen xeetu baax yaa ngi may dégg lu manqué rek nag ma wax dinaa ko ci doole am naa ko naa ko ay sama yaay yeneen xeetu baax la am woon dama lay koy doxalee nii na bu dara di manqué lu manqué nar a manqué rek nag ma ay man yi xeelu ma dee tey na ndogali di gën di neex rek macha allah loo bëgg yàlla nay jàmm yaay booy ma yow laa gëm ma keneen ko doo yow loo bëgg yàlla nay jàmm yaay tey mën a indi la bisaab bi tuuti ma indi la bisaab bi nga naan waa bisaab bi lii laay waxati muy sàcc bu yaay commencé jëm mag rek yaa ma gën a xam dem ngay fu ma xale yi soo moytu rek ñu bëgg la koo yóbbu te man loolu laay bañ pour sama yaay rek sañ sag lay def sama jabar yàlla mel ni yow tey de mar gi ma maroon yàlla ma yàlla jéggal waaye tey man nag tey def naa yëfu njaayeen de man daan demaat bikit ba sama mbuum mu doyul dog nga koy jox ay yaay booy ki dafa woo ngoon bàyyi ma jox ko dama ni fa ñuy dem di fa doxaani nañu dem ñun dogoo foofu mook cukk fa ñuy dem di fa doxaani fii benn ginaaru ndere du fi ndogoo tey yaay mën ngaa bàyyi rek ma jox ko bee ana juku ma dugg de sama yoon nekku si gisuma juku yow xam nga fu juku ne wooy fii sekku tiir du fi ndogoo tey ginaaru petaaw ay waay ay ku ma waxoon lii damay xam yaa jëla peram keroog li moo fi xiir ba lu mu la def bëgg dem ñi dañ ma doon dóor fii keroog dóor kay fu ma nekkoon oo papa juk ñu sot ma fii bu ma ko fekkee woon yaa def la bon jaay bi nga xam fan yëpp moo koy sol ki ni mu saltewee waaye dàq la ndogu dëgg yàlla dafa neex neex na torop macha allah billahi boulangerie bi liggéey pat bi lii dañ cee xooyalaale nen dafa neex yi fi neex na de ay sama yaay bu mu neexee ni musuma ko mun dafa neex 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 na sax bismillah waaye meew ko jëndee meew bu neex na de meew mii de maa ngi ko jëndee bitig bii waaye meew mi jógewul fii de meew mi ñoo ngi ko defaree côté Fuuta yi fële
Fuuta men. meew nag pire la. moo tax kay mu neex. meew mi kay dafa neex. dafa neex. na trop sax. meew nag pire la man kay maa ngi naan bii moom ban façon meew la. di meew bu bees la. neex meew bu bees la. mais kon neex na ci moom. abonné ba koor gi jeex de. ah waaw bii nañ ci abonné. incha allah. macha allah. café gi nag moom rombati na. neex na. waaye doxaan ba seen man lii laa bëgg ci mburu. mburu mi dafa neex. mburu day nooy. ku ci bàyyi woon macha allah ndax léegi ba ñuy metti dafa bëri. mburu bi macha allah pat bi daal liñ ko koyalee xamul lu mu doon waaye neex na ko. waaw comme bi kaas. kaas bi da amul borom te noonu la ñuy bañ. wooy bi gàcce. yii moom war nañoo xoolaat kër gi ñu fi dugg. nga ni ma. yow ñii hébergé war nañoo xoolaat. sequb tiir du ndogoo fii. sama yaay day topp kaa di ko topp ba sësal ci biir bis bi di la ci bom di la ci bom fekk dese woo askatitu geen du ma la. ay yaay tamit nag. la guerre c'est la guerre. Mbaalu. waaw guerre day sax mondial. guerre day sax mondial. per bu boo bër bër ak gii de foo fekk doxaankat nag sikin bi du ñëw ba fii. mbaa day rek lay yam. mel ni moom bu fukki dërëm. doxaankat comme bari dus bu jeex. merci beaucoup yaa ngi mooy ba école yi ba li ñuy balawee di ko wax see douze. ah yu bañ yow it. nday sa tiir sa ndaw la neex na sa jàmm yaay. neex na kon. sama fot lépp a ñëw tey. fan laa woo. per ñaanal ma waaye boo bare. maa ngi fot. doo yab dama lay yëkkati de. ay waay. su ma daan ndogu daaw ma lekk sax mburu waaye tey mburu mi neex. waaye yaay yow fàtte ngaa woo si dëkkandoo bi say fay woo ko. dama koo fàtte say. ay yow yaay. ko sama yaay ngi saali. Marème wol ma say. da ngaa fàtte mu ñëw ñu ndogu. boo bee neex dama ko fàtte. boo bee neex ndogu bi nag. nag bi kay wees naa nii